teewlu bi mu ngi noonu moom Sa Ndiogou dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal na ko si vidéo bi mu nekk ay révélation yu pertinente mu mel ni coow li nag ba léegi ma ngay wëy enquête yi ma ngay continuer lépp lu si xew rek incha allah dara du leen si rëcc dina leen ko dégtal. benn xibaar bi nga xam ne nag daat nañuy dàpp léegi muy kii nga xam ne nag moo fi nekkoon ministre des sports di Lat Diop moom nag daan nañ koy arrêté aéroport AIBD mu nekk nag loo xam ne nag daat na doy waar lool du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar gën koo yaatal bu ñu sukkandikoo si Dakaractu. Lat Diop mi fi nekkoon ministre des sports daat nañ koy teg loxo maanaam jàpp nañ ko moom mii nga xam ne nag dafa bëggoon a maanaam tukki dafa bëggoon a génn réew mi voyage yi fële sa aéroport international Blaise Diagne lañu ko tegee loxo moo ngi noonu jamono bii nag moom daat nañuy xamle que ne daal dafa bëggoon a tukki voyage moom Lat Diop teg naan ko loxo lu si man di am rek dinañ ñëwaat gën leen koo yaatal.